yàlla mi fale fal na ko buur di leen wax ni nag leen fàtte abonné daal di taal cloche de notification bi. bismillah barke borom Touba aji mag ji barke maam Sidi Ibrahima Fall aji egg ji wolofal bi ñoo ngi ko def ci Cheikh Ibrahima Fall di ñaan ñu daje ci ngërëmal Sëñ Touba te mu dimbale ñu te dimbale boolem murid yi bañ àgg ci moom sës ci moom rek barke maam Cheikh Ibrahima. yéenu murid mayeti leen ma nopp ki tax ku nekk di yëngal sa bopp. yéenu murid mayeti leen ma nopp ki tax ku nekk di yëngal sa bopp. ki tax njariñ feeñ fépp fi suudaani moo wane it ku baax fil biidaani. boo ko xamul nel tekk dal di teewlu baabul muridi maamu Ibra Fallu. boo ko xamul nel tekk dal di teewlu baabul muridi maamu Ibra Fallu. lampi bi tax lépp lu leer di leeral ku ko yëgit di leeru far di leeral. ku ko yëgul yaay raw lëndëm wax set yaa tax nu naan ci leeri Bamba bay jat. maam Ibra Fall wallahi kenn xamula moo tax ma yéemu ci borom fadila. Seex Ibra waaju la noonu xalku du mustalay neexitu yàlla mukku. Seex Ibra waaju la noonu xalku du mustalay neexitu yàlla mukku. yaa tax ñu jox xurmatu mboole Mbakke yaa tax ñu jox sunna si Ahmadu Mbakke. yaa tax ñu jox xurmatu mboole Mbakke yaa tax ñu jox sunna si Ahmadu Mbakke. maam Ibra Fallu mooy kanzul ilaahi ku jaar ci yow faw mu am ilaahi. ku la fi romb du fi am ilaahi ku weddi lii laajal Seex Abdullahi. yaa ko duyal mboolem lu dooni xëybu moo tax mu mucc ci lu dooni ojbu. ku naan ci mbootum yàlla xam nga lii ma wax ku soobu yoonu yàlla xol ba dal di feex. ku naan ci mbootum yàlla xam nga lii ma wax ku soobu yoonu yàlla xol ba dal di feex. lay xeeñ ca mbootum yàlla yaa ko xeeñu lay duf ca leeri yàlla yaa ko seeñu. lay xeeñ ca mbootum yàlla yaa ko xeeñu lay duf ca leeri yàlla yaa ko seeñu. te toogu waayu yàlla yaa ko feeñal lay sirru mbootum yàlla yaa ko jeexal. te toogu waayu yàlla yaa ko feeñal lay sirru mbootum yàlla yaa ko jeexal. kuy lamb yàlla na fi xool sa jëmmu maam Ibra Fallu moo ngi nii na sëmmu. kuy lamb yàlla na fi xool sa jëmmu maam Ibra Fallu moo ngi nii na sëmmu. dégg nga lépp xam nga lépp maynu lu dooni fat te faral nuy coono. dégg nga lépp xam nga lépp maynu lu dooni fat te faral nuy coono. maam Ibra Fall yaa tax ba ñépp bokk di dajaloo naan Ahmadoo fi nekk. maam Ibra Fall yaa tax ba ñépp bokk di dajaloo naan Ahmadoo fi nekk. baabu tariixi maamu Ibra Fallu huwal kabiruhu abu rijaalu. baabu tariixi maamu Ibra Fallu huwal kabiruhu abu rijaalu. loo mën a dégg Seexi Ibra raw na loo mën a gis fii Seexi Ibra faat na. mboolem ku teewoon yawma ahla badri xam nga ne mooy abu rijaalu xadri. mboolem ku teewoon yawma ahla badri xam nga ne mooy abu rijaalu xadri. xeej yi yàlla sàkk yépp attanu nu sa wenn dal képp. ku mënta fekk yàlla fa mu nekk te mënuloo xam fa mu nekkoon njëkk. doo xam ci Seex Ibra lu toll ne sarra te lii ma wax lu leer la doona mirra. doo xam ci Seex Ibra lu toll ne sarra te lii ma wax lu wér la doona mirra. Sëriñ Masamba xam na kuy Seex Ibra moo tax ma naan ko luum defal nuy sirra. Sëriñ Masamba xam na kuy Seex Ibra moo tax ma naan ko luum defal nuy sarra. sëriñ bi moo la wóolu jox la nosi moo tax ñu daw wut si la jox la nosi. gàttanduñu te yéegenu fa daamu te may nu fan wu gudd bandimaamu. te may nu mbóot yuy tax nu làq sirru xubbul xadimi wa huwal mabarru. te may nu mbóot yuy tax nu làq sirru xubbul xadimi wa huwal mabarru.
waltaf bina wa qawina wa kun lana wa hab lana usnal khitami rabbana wa salliyan ala nabi wa sallimi waqdi bi hajata kulli muslimi. yàlla mi fale fal na ko buur di leen wax ni nag leen fàtte abonné daal di taal cloche de notification bi. bañ yaa di